ku ko wax Sanya kon mel na ni benn jéego la boo xam ne suñu état jéegowaat na ko ci gën a jege l'islam ñu ko gën a jege rek ñu gën a sant suñu borom subhanahu wa taala ñaareel bi mooy wax bi initiative la boo xam ne man ay proposition la ak bëgg jàpp naa ne comme ñu ngi depuis 2015 ba ren la 2018 bëri na ñoo xam ne ci région yi yëpp commencé ko ci moo tax may def proposition yi est-ce que du ñu def ay antennes au niveau des départements des communes des arrondissements antennes yooyu chargé wu ci campagne de sensibilisation et de formation ci matière bi ndax loolu dana tax population bi xam lan mooy njëriñu waqfu ak lan la comme 30 secondes lañ ne bëriwul ñu jeexalee ne domaine bi dit des moyens de communication du Sénégal dafa nekk benn liggéey bu am solo yaakaar naa boo jokkaloo si daal dana la jox benn plan boo xam ne plan de développement local wax fu la ci tuddi woon le commission loolu la ñu am contentement lool ci kër bu seen antenne ak seen kaw la ñu jokkaloo ñu dafa def ci si daal ñu ci jëm seen naka la ñuy mën a concrétiser plan boobu